Monsieur le Président de l'Assemblée, Mesdames, Messieurs les ministres, chers collègues, Monsieur le Premier ministre, 8 mois pour arriver à l'Assemblée nationale dalal ak jàmm yàggoon na mais jaan ci suuf tànk ci suuf yàgg-yàgg xamoon naa ne dañ tase. Monsieur le Premier ministre, kàddu yi rafet na déglu nañ lépp ñu lay nangul yéene bi nga xam ne am nga ko ci Sénégal waaye ñun ci say jëf la ñu lay xaar Monsieur le Premier ministre. bu ñuy wax tey alternance générationnelle am na loo ci liggéey lu am solo mais ñu lay ñaan mu bañ a nekk rek alternance générationnelle mais une alternative de qualité ndaxte dañu fas yéene nekk des leaders de l'opposition mais une opposition responsable lépp loo xamante ne gouvernement bi wax na ko te mu war a jaar yoon dinañ taxaw fi nangul leen ko mais mu wóor leen ni tamit monsieur le premier ministre ak ce gouvernement lépp loo xamante ne jaarut yoon duñ ci am sikki sàkk dinañ taxaw fi waxal ko sénégalais yi. Monsieur le Premier ministre, planification à long terme am na solo gis-gis ba 2050 am na solo mais dañu gëm ne dafa laaj ay mesures urgentes fii ci année 2025 pour génne sénégalais yi ci guuta malgré mesures yi ngeen wax yëpp depuis 8 mois tey la wàllu gën a aay tey la dund gi gën a cher woyofal bi mi ngi yóbbu fitu borom kër yi 2024 année record la ci immigration clandestine étudiants yi enseignants yi retraités yi. Monsieur le Premier ministre ma bëgg a xam ñun jigéen ñi luñ la def ndaxte nag safuñu sàpp ci say programme jot na nga gën ñu bàyyi xel booy wax di ñu tudd ngir jigéen gën a gis boppam ci say programme yi nga xamante ne proposé nga ko ci biir Sénégal ci sa gouvernement bi néew na jigéen yi nga xamante ne gis nañu ko te jigéenu Sénégal rafetlu wuñ ko monsieur le Premier ministre. 2 minutes merci beaucoup.